asalaamaaleykum mbokk yi tey la gaawu ñaar fukki fan ak ñett ci weeru gàmm ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñett ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fanweeri fan ci weeru octobre ci atum ñaari junni ak nit ak benn. ñaar fukki fan ak ñett bokkul ci lim yu fàtt yi lim bu rafet la kon tey ci gaawu bi rafet na ci lépp li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu li ñu ciy tere tere wattandiku moom gaawu mooy ku ca sangu wala ku ca fóot. ñaanuk bis bi yow yàlla na nga ma may njaboot gu baax yow mi nga xam ne yaa aji nangu ñaan rabbi habli min ladunka durriyatan tayyibatan innaka samiu duaa. hadiisu bis bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na am na ñeenti jikko ak ñeenti melo yoo xam ne ku mu nekk ci yow lépp lu la faat ci poñaxiitum àdduna du la wàññi dara. sàmm kóolute ak wax ju dëggu ak rafet jikko ak fegu ci ñam yi maanaam di lekk lu lew. xadis bi Ahmad moo ko génne. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam arbaun ida kunna fiika fala alayka ma faataka min addunia xifsu amaanatin wa sidqu xadisin wa xusnu xulqin wa iffatun fi tumatin axrajahu Ahmad. waxtu julli suba waxtam dana tàbbi juróomi waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak juróom benn, tisbaar benn waxtu wu tegal fukki simili ak juróom ñaar, takkusaan ñeenti waxtu wu tegal fukki simili ak juróom ñaar, timis juróom benn waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak benn, gee juróom ñaari waxtu wu tegal juróom fukki simili ak ñaar. loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sawu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre yu ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre yu ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk juróom-ñaari waxtu wu tegal benn simili, di so juróom benn waxtu wu tegal fanweeri simili ak juróom-ñaar. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amiin.